yéene ba nga ba ci koor ga YouTube bii mooy plateforme bu gën a baax télé bi sax bi ngay jàkkaarloo su fekkente ne am nañ YouTube bu dëgër Babacar Diagne bu ko neexee saa boo añee ba noppi nga tëj amul problème waaye bu ñu amul YouTube bu dëgër nag bu ko tëjee dina am ab gaañ-gaañ bu muy def jàpp naa ne nag tey am nañ chance su président Ousmane Sonko nee na ngeen abonné kon nag na ngeen abonné leen ñu jógee ci def naa ñu ngi bëgg a dugg 800000 ñu jógee ci 800000 gaaw dem parce que am na yeneen événement yu am ci suñu kanam te nag danañ ko wane moom waaw bu Babacar tëjee ñu ne ci YouTube bi rek waaw te comme Baba moom bu ñëw mu tëjal la waaw day moom président bu fi ñëw mu tijji lay bunt waaye moom day tëj askan wi di tëj lépp lay def nag kon ñun ñooy def suñu bakkan fekk gis nga yàlla mën na nga wax tudd ci yàlla ndax ab sëriñ la waaye yàlla moom daa ay gis nga ba Macky Sall toogee ne day détruire opposition bi ba nga xam ne ab moo rek lay des mooy ñoom Farba Senghor ak Souleymane nu mu tuddati ba xaritam bi borom si Pape Samba Mboup yàlla xam na ne ñooñu la Macky Sall bëggoon dafay adversaire politique ñooñu la jëndoon daay leen RS ne leen léegi yéen nekk ci ab kii bi nga xam ne tey fi Ousmane Sonko toog Pape Samba Mboup ko waroon a nekk fii Déthié Fall nekk Farba Senghor nekk loolu la ñu Macky Sall yéene woon waaye ndeke yàlla daa aay yàlla tey ci booy boo xam ne mi ngi mel ne nga am sa équipe rek jël ay xordal ba bëgg a ndóol ci équipe yàlla indi Messi yàlla indi booy xatt li mu programme woon lépp yàlla fomb bi mu toogee tamit daal ne du ma tëjati journaliste dama wax ne du ko tëj bu leen tëj ci kaso yi mais fan la leen di tëj moo day tëj seen làmb jël xaalis jox leen ñu ci mën a jënd dëgg la ñu jënd ko dootuñu wax yàlla indi YouTube mu tolloo sa jamono buñ tëjee fee rek ñu tijji fii noonu la ko yàlla defee léegi nag kon affaire bi amul ragal Walfadjri moom Ousmane Sonko toog fi ak mu ñàkk fee toog lañ yemale li ñuy def yàlla moo tax koy def dëkkër gi tur yàllaa ko téye ak góor yàlla kon nag amul kenn koo xam ne li ngay def li ci nakk wala nga ci loxo waxal li mu nekkoon démb ak bërki démb ci la ñuy nekk di wax Babacar Diagne moom leer na ko ne li mu def nañ ko dafa jaay doole nii taw ci leetaram boobu dégg naa ko démb nga di ko wax dafa wax ne journaliste yi ñoo irresponsable ma comme 70 ans nag bu ñu jëlee groupe bu irresponsable ne leen jiite leen kon yaay seen daaj kon moom mooy papa yi ñi irresponsable ci réew parce que moo jiite ñu irresponsable ndax moo ko wax moo ne ñi jiite moom ay irresponsable la ma ne ko Macky xam na la moo tax mu for la ne la jiite leen yaa ñu gën a irresponsable ko kon nag loolu dong la ñun li ñuy wax mooy metti nañu te metti na Sénégalais yëpp di wax rek fii la dinaa neex day ma wax nga baal ma rek ci guddal bi Ousmane Sonko mii jàpp naa ne amul fii kenn ku fi am numéro wala kuy wax ak kii bi toog nii kenn ku nekk li ngay def yàlla la nga yëg sa xol di ko def su fekkente ne dañ ci gis ne arrangement daf cee nekk mën nañ naa waaw moom diw leen faral waaye man de fekk naa ba 2011 fii Macky Sall ñëwee ca gannaaw takkusaan sondu bu la fii la ma fekk ak Sidy Lamine Niass booba rek ku mu neexoon nga dañoo faral Macky Sall waaye nag Walf moom soppikuwul waaye nit ñi nag ñooy soppeeku loolu yàllaa ko def Sonko bi amu fi kenn ku koy faral wala kenn ku fi message naan ko waxal ma lii wala kenn ku fi bind naan waxal ma lii ñun dañuy génn ci penc bi di gis dëgg di ko wax ñu ne ñu dëgg boobu bu ngeen ko waxee ñu da ci am arrangement ma ne leen ndax yàlla waaw waaye man leer na ma ne Moustapha Diop mii ak Oustaz Assane mii ak Issa Tine mii xamu ci koo xamante ne di nga wax ak Sonko wala mu ngay bindal wala ngay xool lenn loo xam ne arrangé na ko lii ñëpp yëpp ba taxaw ci buntu bee di yuuxu loolu la ñëpp yëgandoo rek waaw loolu dong la waaw fii moom Sonko bu ñu ñëwoon xoolal fii Sonko looy bëgg ci moom defe naa ne doon na lii parce que bu dee góor ñun ñi ñëpp ay góor la bu dee jigéen ñi am nañ ci kër ba noppi kon liñ bëgg ci moom lu affaire ay taar ak affaire ay farak affaire ay féete ay affaire dara réew mi moo manqué ay waxkatu dëgg Walf fu bëri ay waxkatu dëgg looloo tax waa réew mi ñi jiite réew mi Walf du mën a jiwoo wasalaam